What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Hey, bëggee ñëpp di bëggee ñëpp, you know what I'm saying? Shout out to everybody. My nigga Fadal with some Fadal man. That's my real dog right here, my nigga. Boy, dama def waxtaanu koor quoi tey ñi moom du ma xoos kër waxtaanu koor laay def quoi tu vois mais à travers loolu boy Sadio Mané gis moo ma jox may bi quoi gars yi di siisu quoi naan boy waxul dëgg Sadio ma ko jox OGG bi bu sonn Fadio mais tey waa Mbambali xoolal xam naa paye Serigne dañoo wér ba case yi di naaw Sadio na leen bi 1 million génn 2 millions xoolal marabout yi tey barka Casamance tey kenn dogul gars yi taatu maa ngay lañ ne ñii si kaw maa ngay ma Sadio camion mooy Liverpool nga wàcc foofu non gars yi waa Casamance yi nag gore nee nañ Sadio tabax nga ñu dispensaire rek stade mais barka Sadio tey ñu dafa naaw mais Sadio Mané non nee naa ko xoolal Sadio nee naa ko kii université kii lycée 2 buts boo defee université 4 buts bon sama gars yi dama si koor gi mooy tey jii Fadal koor gi dama ci waaraate xam nga ni laay waara non je vais parler de ce qui nga xam ne tey jii maanaam ils sont bien portants quoi yàlla may la bët isafi may la tànk ngay dox ba am fitu sax génn dem ay salle de musculation di altéru wala ngay daw ay 84 kilomètres yàlla na la xoolal koor gi dimbal ma nga oor nga xiif yow nga ne waaw nga ne yow doo oor quoi doo oor isafi te yàlla yow am nga temps dem di altéru am nga temps dem di daw yi am nga temps tey jii maanaam isafi di seetaan match ba mu neex la di def lu la neex quoi yàlla may la kàttan nga gestu gis ko xam ne tey doxul koo xam ne tey xool am na ñoo xam ne tey bu leen yàlla joxoon bët ne leen oor leen at ñu wis ko nekkoon dañuy oor 5 ans am na ko xam ne tey ji bu mënul dox bu ko yàlla joxoon ay mu mën a dox day or 10 ans déggul ma wax de am na kuy sëy amul doom Jean-Phil su mu yàlla nekkoon tey oral weer ma jox la doom day or at bi yëpp parce que am na lu ko manqué yow yàlla jox la loolu yëpp faveur yëpp nga gis sa waajur gis sa papa gis sa yaay di dox nga baal ma si terme bi ngay jógal di wax yàlla may la bët ngay xool Sadio Mané di xool ay Liverpool nga fekkee loolu yëpp yàlla na la tey ji dimbalu nga oral nga doo ko def te or bi yëpp sa nga nël parce que yàlla doo diggal lu lay gaañ non gars yi da doon seen xel si yàlla quoi Jean-Phil yàggul quoi déjà ni ngeen umee koor bi c'est très vilain koor ay doomu julit ngeen nekk si obésité di njaaloo Jean-Phil naan booy jaaral may ma benn balaa koor bi yooyu boo ko def sax da nga rus xalaat na ne dee dekki dafa am ñu jàkkaarloo suñu borom li yow comme que yow léegi tënk nga saison bi sax mais nga jéem a rafetal te man gëm naa ne yàlla lay dóor xam nga dama gëm ne yàlla day dóor ah parce que tey jii man su fekkee man policier bi dafa dajeeg waa ji yor benn ficelle yamba mu ne ko looy doyoo lii mu ko dama def examen surmené wu moo tax ma koy tux xam nga mën na ko bàyyi pour une première fois devant le juge mais deuxième fois bu ñu tegee 3 jours ñu jàppaat waajoo nag muy rat ay kii waajoo ji lu ñu koy def mais waajoo day tëdd kaso parce que moo ko tey première fois yàlla mën na jox sursis mais bu dëgg saa boo toñor bi te loolu ngeen def chaque jour da doon seen xel si yàlla ay Mouhamed ngeen tudd ay Demba ay Pape ay kii nii tur yu sell mais parfois vous êtes musulman que de nom maay doom Ablaye kii tudd nañ Mouhamed loolu non il faut joindre la théorie à la pratique du question ne da ngay toog nii rek maanaam ñëw tey ji doomu diw nga isa Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa fi la ne da ngay jul non ñu Alaaji Maalik Sëñ Tuubaa bu ñu defoon nii kon Sénégal du am way seen sët du ñu am way sama gars yi or leen ngeen yàlla doole yéen yàlla jox santé leen ko voix ni ngeen di waxee man tey ñu may waxee nii bëri wax nii yàlla jox ma ko am na ko muuma dama koy santé donc sama gars yi nañ delloo ci xel si yàlla ngeen koor quoi léegi waxtaanu koor bi day ñëw chaque jour naa leen may benn 1 minute wala 2 minutes Sadio Mané si gis nga Sénégal ñun sa fierté suñu la quoi waaw ku def lu baax rek am lu baax la bi y a pas de secret ku jaamu yàlla fay la waaye tamit fekkee ooru leen def leen neex ëllëg na bu yàlla di teral ñi daan oor ak ñi daan naafile di bàyyi yooyu di xiif yéen ngeen naan seen i jus wala naag seen i pressa ñooñu bu ëllëg bu leen yàlla di teral bu leen mer nag bu leen mer sama gars yi bëggee naa ne waxtaan koor suba ma la day ñëwaat di ko may xoolal Diouf sama gars yi waaw xam na ko jabar ji mais temps yi jabar dafa wusin dem seen kër moo temps yi mooy loolu mais booy kii Fadal am na xam ne soxna bu beesa nee na flirté sa jabar si bëccëg yàqul koor sama gars yi suba dañ ci ñëw